allez pas beaucoup xam nga limel gis nga ruse gu ëpp day dem ba ne day nek ndof gu ëpp na xamoo lolu fi kay nak mom budé dañuy xol kenn ko xamni mën na alaaji tonton la tonton bu fatina mama ko formé dé bu gëna ay mam nak lolu nga fogg rek akay Macky Sall alaaji Macky Sall lim fi woné ci juroom ñetti atam yi dama joom nan juroom ñetti atté 2008 ba mu langé ak mam stratégie bi mu jël di ñëw ak mom ba 2012 dugul kasso de nga bal takul sagar xéñul pousse nak mam ba dajé mam buntu palé ku nekk def karama mu nekk opposition bu doon keneen provoquer mam ak bourguiba alaaji musta yëkëti wax ju ñaaw tek ci ndoddu mam di pousse alaaji Macky volonté politique lepp lu mu meuse beug ci walum politique rek amna ko mamako man de deg way mam alaaji bayil nan mamako man su ko mam munun du gagne mam ay ñu ngi ni tok ñom ñaan yow gëm nga ni xulo amul man gëmon na ni ben instant xulo ban xamal mo meunatul gëm ne mama man Macky ci walum politique ba gis réseaux sociaux yi gaay nan ay xawma magget lu mu magget dessa ngelaju fi rew ñi ñu toll ni politiquement fi Macky fi ne andu ñok mom mais mo fi ne opposition amu fi Sonko fi opposé wu point Sonko moy opposé wu point final France ba nga tambalé S point jeexna SP de goma de SP Sonko mo fi opposé wu point jeexna té dafa te Sonko mo te dafa tecc xam nga lamala jël ben mbir xol fa rek ne du fa tegg beutam te Macky Sall lolou la def 2012 Macky Sall dafa xol palé bané sama objectif li la kuma jubo lek mam demuma kuma djégalek mam demuma djégéwuma bëggatuma lénnam na jël passeportum tout waye ñeneen ñi dess ñep dañuy tiof ñi mus ñi di tios waxuma sax di mos dé mais da ngay tios quoi ni boy xex ak mom da ngay xol karkanam gi di ci door ay kulpé alaaji waye dooro xexo ateo djégg sa ko ray mbélé djégé ci bu tayé ngén and bu suba nga nay son ko opposé wu fi Macky fi politiquement mo alaaji bu amé 3ème mandat ko ndobet parce que obstacle yi warona taxaw baré ko yépp alaaji tonto fax dawo digo ko dembu lim wax na néna sama kuddu fim nek ni jam la racc bëggatuma agressif quoi kon mom il était kon agressif mais néna gundin tol ni bëggatul agressif door na leen bañuy bëgga dié yegg na sen kaw xaar na photo ma nga kërëm yor na trophée communication bu baax lay xaar Macky fi né ñi ñi andul ak mom ni muñ rek
xamné li la yalla def mam boy ak rakku mama mo len man mo dina de